عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nu jëm di bis bi sëriñ Maam Mor Touré mii di amal di ko jagleel magi murid yi ñuy wax seex si nga xam ne mooy kibaarul muridin mooy magi murid yi ñu jëkk ànd ak sëriñ bi sëñ bi lam waxoon ne wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi wax ja ñu dégg jëf ja ñu gis mag ña ci ru mag ña la ñoo daa dégg wax ja ñoo gis jëf ja ñoo daa gis jëf ja bind naa bàyyi fi nag dafa ne mooy ci rub ñi ñëw seen gannaaw waaye wax ja ak jëf ja dàqonte wuuteeg mbind ma dàqonte lépp benn la boo ko xoolee kon mag ñooñu di leen delloo njukkal di leen delloo liggéeyal sëñ Tuubaa tey delloo njukkal mag ñi lu ko mat la sëñ bi waxoon ci muqaddamat rek ayaa xaadimal muxtaari la tansa sahbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxatau yow mi liggéeyal muxtaar yonante bi bul fàtte saxaabaam yi nag loo mën a wax yonante bi boo leen fàttee rek tagg wa des loolu rek mooy valable suñ digganteeg magi murid yi. sëñ Abdou Lahad waxoon na fa sëñ Tuubaa tegoon mag ñi daf ne woon ñett lañ xamoon ci yi ko yitteel ci àdduna ñett alquran ak dëkkam bii di Touba ñetteel moom mooy murid yi ko toppoon te muy dëgg ci ñoom te mooy seex si mu ne ñoom kenn ku ne wan na la ci boppam wan la ko defal la ko loo xam ne bëggoo di sa morom nee na kon kenn ak defar foofu la mën a yem buñ defaree mbooloo dem ba kenn bëggut di sa morom loolu ndax kenn ku ne defe nga la nga am ci sëñ Touba yëg ko ca sa morom amu ko loolu ak defar gu mat moo mel noonu kon kenn ca ñoom mag ña melal nañu mag ñi niñ meloon kenn ca ñoom di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi bokkoon ca ñoom xam mag ña def na benn portale ne mag ñooñu nan lañ meloon seeni melo daf ne ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum fi subhi wal masi adkaarun wa awraadu nee na gaware guddi lañu woon gaware guddi fu lëndam gi duggee ñu taxaw fas yéene fanaane jaamu seen borom neen loolu la ñuy fanaane nee na ay làmp lañu woon ci ak lëndëm mag ñi ay làmp lañu woon di leeral ñëpp nee na suba yeeg ngoon yi liñ saxoo woon mooy dikar turu yàlla ak dog yu ñuy jaamoo seen borom loolu dong moo doon seen yitle yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu nee na mag ñooñu dañoo saxaloon jàng alquran fuñ toll ñu ngi jàng téereb yàlla bi nee na jàkka ya nag moom yoonu toll lañ ko defoon dañuy baagante yi dem ak dikk rek ci jàkka ya moo tax ñu amoon diine lañ mag ñi ndax ci la leen sëñ Tuubaa yar nee na sant yàlla moo doon seen baax fuñ toll dañuy sant waaye muñ itam seen aada la woon kon boole muñ as sabru wa shukru ay saabiruna shaakirun lañu woon lu leen masa dal ci jamono dañ koy muñ waaye dañuy weesu muñ ga sax dañuy boole di sant boole ci wal kullu sajjaadu nag ñoom ñëpp nag ay jaamoo ko te yàlla lañ woon su seen mandarga yi la alquran waxoon siimaahum fi wujuhihim min athari sujud mooy ña toppoon yonent bi rek melo yooyu rek la ñu topp sëñ Tuubaa amoon ndax sëñ bi dana leen woon saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine uroon maanaam seekal bi dox diggante magi murid yeeg saxaaba yi kenn xamul luñ toll maas la kenn xamul luñ toll ndax junni at ak nangam dafa bari waaye ñoom ñëpp sëñ Tuubaa da leen a jéggi roy loo leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine loolu moo tax wal kullu sajjaadu ñu nuru ko siimaahum fi wujuhihim min athari sujud booy xool seeni xar kanam mandargay sujuutal yàlla sax day feeñ ci seeni jë noonu la mu ne humul jibaaru rawaasi wan nujumu hudan mal laythu mal ghaythu
in jaalu wa in jaadu. nee na magi murit yooyu di seex si dañoo meloon nay montagne yu dëgër, montagne bu taxaw dëgër dara mënu koo yëngal. noonu lañ meloon ci pëstéef ak ngëm gu dëgër, noonu dara mësu leen a mën a yëngal. di lu ndaw ñi wala roye ci ñoom jamono yii coow yi bari yeeg diingat beeg te yëpp àdduna rek waral ko, àdduna rek. mag ñi meleen woon nooñu. nee na ngëmi montagne lañ amee woon, montagne yu dëgër nga xam dara mënu leen a yëngal. waaye di biddiw nag ci ak njub, dañoo mel ni biddiw ci njub. koo ci jàpp rek jàpp nga ci njub, ndax fa mu jaar fu jub la. nee na niñ doone woon jàmbaar maneesu leen a deesu leen tëkkale gaynde li muy jàmbaare dabul mag ñi si njàmbaar. nee na ni ñu amee woon njariñ itam, ni ñu amee woon njariñ kenn du leen tëkkalee kub taw. waame wuy sotti ni muy bari njariñ di jariñ ñëpp, mag ña seen njëriñ ëppoon na loolu. wahum shiraafun ghiraafun minhumu budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadu. nee na mag ña nit ñu baax lañu woon, ñu sell, nit ñu amee xel lañu woon itam. ndombay tànki cëri sunu borom yi, cëri yàlla yi, ndombay tànk yooyu ñoom ñëpp dañ koo takkoon. ñii ay abdal lañu woon, ñii ay asfiya, ñii ay aqtaab, ñii ay awtaad. loolu mooy maqaamaat yi, cëri yàlla yi. nee na ñoom ñëpp dañ ko ràngoo woon. koo gis ci ñoom rek am nay abdal ci ñoom, am nay asfiya, am nay aqtaab, am nay awtaad. mooy nit yàlla yëg gën a magee. seen sëñ Tuubaa mi nag na ci seen kanam. al gawfu sayyiduhum haqqan wa umdatuhum fi kulli waqtin lahu lil kulli imdaadu. sëñ Tuubaa ni seen kanam muy xawsu bii di sëñ Tuubaa di seenub sang, dëgg waaye di seen wéeruwaay nag. sëñ Tuubaa dong la ñu doyloo woon. jamono bu na itam ay tëbb, ay leer ak i may di jóge ci sëñ Tuubaa di jëm ci ñoom waxtu wu ne, ñoom magi murit yooyu. noonu lañ beloon. gis nga melo yooyu la kenn ci magi Sénégal yi, sëñ Qaadi ma Jaxate Kala rahimahullah, nga xam ne ci muqaddamu Tijaan la woon, di boroom xam-xam lool, di mag, xaw a maaseeg Maam Mor Anta Sali. sëñ bi dafa masa yebal ñenn ci mag ñi ñu am liggéey buñ koy defal. ba mu noppee mu jël xalimaam nag di melal ñii ñëwoon ci moom ni ñu mel, seeni melo. dëggal rek la Cheikh Ibrahima Diop wax léegi. sëñ Qaadi daf ne murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu maan marda. nee na dañ leen a tërbiya, sëñ Tuubaa leen a tërbiya, yar leen ba koo gis ci ñoom day day wàcce kàddoom. ni muy jatte aw loosam, du siggi, noonu lay suufee la kàddoom, daanaka doo dégg mu wax. seen melo yi da ngay defe ne sax ay jarag lañ, ñu wéradi. aradu atibba aw masakina hammahum daw sadaqatin muqridu rabbihim qarda. seen melo yooyu boo leen gis da ngay defee ne ñi ay jarag lañ sax, ñu wéradi. dañuy nuru ci yow ay yambar ci zahir, ba da ngay defee ne jarag lañ yu jëm hôpital di faju ji. wala ay masakin, way néew ji doole yoo xam dañoo toog di xaar ku leen sarax. loolu ngay defee ngir seen melokaanu yar bu ëpp boobu. mu ne walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atarqa aw axda. nee na ñu sàmm woon lañu magi sëñ Tuubaa yi di murid yi, dañoo sàmm woon lool. kuy dox ci yoon ba nara dajeeg jàmbur bu jigéen da ngay gis mu daal di jattu loosam fasaasa ngir bëtam yi bañ a tege ci lu naqar yàlla. ne noonu la ñu sàmm woon. mu ne wa ma rafaul aswaata illa bi dikrihim wa ma axarul awqaati naflan wala farda. nee na boo déggee seen kàddu rek dañuy tudd yàlla, waaye doo ko dégg ci leneen. tudd yàlla rek mooy tax nga dégg kàddu mag ñii muy donge yi sëñ Tuubaa yabal ci man. bu duñ yeexe wenn waxtu, loolu seetlu naa ko ci moom. sëñ Qaadi yi nee na wenn waxtu duñ ko yeexe ci julli. naafile yi sax duñ ko manqué, waxuma laa farata yi. nee na noonu loolu laa gis ci ñoom, te dafa yendoog ñoom ba ngoon xool melo yooyu gis ko ci ñoom. mu ne waaye nag loolu ñuy niru yambar ak loolu ñuy sàmm lépp jàmbaar lañu de. ne wattallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an al ard li ida zalzalul arda. xam naa ci ñoom pësteef yoo xam ne te lañ ko doon liggéeyal wane nañ ko ca. pësteef yoo xam ne sëñ Tuubaa mii leen di yar leen tërbiye di seenub sëriñ bu leen jiite woon jox leen digal ñu dàq noonu yi danañ wëlbër ci suuf si ci kaw noonu yi. xam naa ci ñoom jàmbaar googu. kon la sëñ Ibrahima Diop waxoon ne humul jibaalu rawaasi, ni montagne dëgëre noonu lañ mel ci ngëm ak yaqiin, dara mun leen a yëngal. loolu positif boo nekkoon ci mag ñi. sëñ Mbàkke Buso kenn la ci ñoom,
indi bayit woo xam ne da caa wane li sëñ Tuubaa def ci ñoom ak ni ñu mel ñoom mag ñi di seex si humul gaytu daf ne huwa al gaytu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana wal kullu saafin wa naimu sëñ Tuubaa mooy xatlukaay bi defar nañu nee na defar na sunuy xol defar sunuy jëmm li na ci xol bi rek mooy feeñ ci jëmm yi nee na moo tax nun ñëpp baax nañu defar nañu sell nañu te ànd ak xéewal yi dul jeex loolu mooy meloom mag ñi loolu la sëñ Tuubaa def ci ñoom kon nag ñu war a wormal lañu ñu war di delloo njukkal lañu ndax sëñ Tuubaa ñoom la àndal taxawale ci ñoom lim taxawal ba muy ñëw Tuubaa ñoom moom mag ñi lañu la woon ba mu demee ci géej gi it ndigal fa mu la mu leen rëddaloon ñoom ñëpp taxaw ca jaar ca ba dara dammuwut dara yàquwut ba mu ñëw fekkaal leen ca noona moom mag ñi ànd ak ñoom ca noona gànnaar la mu doon metti mag ñaa nga fa woon ak moom ba ca la leen takkale garaat bu mag ba ca xasida ak hamdi wa shukri inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayn awzara ñi ma fekk sarsara ñëpp tàggoo nañoo ki bakkaar ba faw àdduna ak alaxira loolu garaat la ba mu ñëwee ci yéen jolof naqaree dem lool waaye tubaab yi teg leen sart yu diis ngir mën faa dem te kuy demit danañ xam kañ ngay dem kañ ngay ñëw li ngay yóbbu ñooy àndal yëpp sart yu diis ngir bañ rek ñu dem waaye ñoom ñëpp fa xewti sëñ Tuubaa nga xam ne amuñ fa leen soxla mooy li sëñ Ibrahima Diop doon wax rek wax ko ci turu ci làmmiñu mag ñëpp maa lii li Bagdaada shawqun la wala faasi walakin bir uyaa jolof qad bi'tu anfaasi o mo fenn soxla futul jolof ga sëñ Tuubaa nekk ba ma doon sama bakkan bu fa ci sama bakkan doon desit danaa dem gisi sëñ Tuubaa ma ne jolof loolu moo doon doxee nu mag ñi ba njaaree mu ànd ak ñoom ñëw fu mu mas a nekk rek nekk fa ak ñoom cër bu mu leen joxit lu mu leen digal ñu def ko kenn du ko lim taxawal lépp ci ñoom la ko taxawalee nam taxawale jumaa ji ci jumaay njaareem ju jëkk ca ànd ko ñëpp jox leen digal jumaay Tuubaa ji ña fa des gannaawam ñëpp taxaw ca biir këri njaareem liggéey yëpp mag ña ba ci misaalum kër gu mag gi rek lañ ko wërale xam nga ne sa maam ju baax ja sa ñax lay ture moo ko féetewoo woon loolu mooy doxee ñu mag ñi moo tax ñoom ñu am ci ngërëm ak i cër kenn xamul nu mu toll bis penc rek la mu waxoon ca gànnaar ne lam bëgg ca ñoom mooy ëllëg bis penc dañuy woo nit yàlla yi kenn ku ne jóg ñu nattal la sa àndaar la nga am boo matalee alhamdulilah boo matalut di gàcce gu rëy sëñ Tuubaa ne nag lam bëgg mooy buñ tuddeew turam ba mu war a jóg ñii mu defar di seex si jóg kenn ku ne jóg di wane àndaaram ba am lu toll na ñu jëkk ña ba ñu àggati laaj ki nga xam ne bañ tuddeew turam ay dongaam ay jóg ku mu doon sëñ Tuubaa teg ci ne ku ko defalul ku ko sàggalul foofa defaloo ko dara moo tax mag ñi cër yu rëy yooyu la ñu am cheikh si sëñ Bay Jaxate foofu lay tëje waxoon na ko bindu ta ca ñoom la bokk xam leen dund leen waaye lam digal ndaw ñi ñëpp digal ko ñi ñëpp mooy ñu jox leen worma xam na itam kenn melut na ñoom ne sëñ Tuubaa rawee ne la ñu rawee wax na ko ci geneen xasiida jaaraama gaa yi bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeen ndam tey ak ëllëg seenub sëriñ tey moo fi gën gannaawam it yéena fi gën moo gën sëriñ si yéen a gën nag seeni kem bég leen a bég seex si la doon bàkk ci bayit yooyu teg ca nag ne loo xam ne ñëpp ko war a bàyyi xel mu ne sëriñ bile ak mboolem ñu jëkkoon ak ñëpp ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom sëñ Ba Jaxate moo wax loolu ne wuute gi seex si di wuute nee na loolu bum la jaaxal bu ci sa yoon nekk ndax li am solo mooy sëñ Tuubaa rek mooy seenu bëgg moo tax murid yëpp seenu wuute aw yiw la rek ndax la ñuy def sëriñ bee tax te jee na ci yàlla moom sëñ Tuubaa jaax na ci yàlla kon ku jaax ci sëñ Tuubaa jaax nga ci yàlla kon loo def rek yàlla nga ko defal mu teg ca ne waxal ci sëriñ Tuubaa lu yéemu lu sedd xol te koo dégg ci gaayam ne kooku amul morom foofu la loolu la digal murid yi ne na ngay boole doomam yëpp ak ñëpp muy seex si na ngay boole doom yeeg seex yi da wax na ngay boole doomam yëpp ak ñëpp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sa dénk ngoo ko doom boo mënta wax lu baax te wax lu baax moo ci jaadu
boo ko mënut nee na nga noppi. kon nag melaw mag ñaa ngi noonu. li am solo nag mooy ñi leen wuutu xam loolu xam ne masuliya. sëñ Muntaxa day wax ne barke bi dafay na yan bi na fi barke bi ak liggéey bi ñu bari nag dañoo topp barke bi ba xaw a gannaawal liggéey bi waaye ñaar yëpp lañu bara war a yanu. barke bi moom sëñ Tuubaa def na ko foo ne mu fekk la fa waaye liggéey bi nag yan bi nag dañoo war a téeñu jëm ko yanu. loolu ndamul yoonu lay doon sagub yoonu lay doon fexe ba daal moom kenn ku ne defar sa jëmm ba buñ nekkee di way maamam mu yanu maana ndax melaw maam ji gis nañ ko loolu rek mooy ndam li. yàlla nañ ci yàlla dimbali te bis bii sëñ Maamoor lépp di ngërëmul sëriñ bi te kon ngërëmul yàlla lay doon. noo ngi lay sant bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ani nafa iblisa fi bahri ma yomba. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. ani nafa iblisa fi bahri ma yomba.